mel ni man damaa doon mag wala man mel ni man damaa blessure moo taxoon bëri bi fëgg fii ak fii naan borom galoo yaa ngi nii waaw mais loolu sant yàlla la xam nga tey mënuma loolu sant yàlla la mbër gi nekkatu fi. loolu sant yàlla la ñu ñëw ci bëre nag. loolu sant yàlla la fi may daanelee rek. ci bëre nga posé ci bëre laa dugg. lu ma lëndëm ci for bay posé question di ko laaj Babacar rek. waaw ñu proxlu ko ci bëre. mooy bëgg naa ñu dem xooli ji. comme c'est règlement bi. règlement yi ak ñan la rek indiloon. bi muy jël yenn contrat yi. waaw te ñu accepté loon ko loolu. waaw. ci jamono. wax nañ ma ci lu leer ak jamono jii du benn. wax nañ ma ci lu leer ma liiral waaw loolu nag lii problème albikaay. Fara ma liiral la ko jàngat. moo taxawal ba posé question yi ba pare. mais non wax nañ la kuloone. ma wax ko ci lu leer. contrat yi. jeex na ma wax ko ci lu leer lu leer. bu dee dégg ngeen français. déglu texte bi. kii kilifa la ci CNG bi. mu ne la. mu ne même les règlements du MMA. waaw interdit un athlète de signer un contrat avec eux. Et ensuite signer un autre contrat avec n'importe quelle discipline. C'est pour protéger l'athlète d'un éventuel blessure. ok léegi. waaw maanaam Moutier xaaral rek. man leen ma sama problème. Pàccoli Pàccoli. xam nga la ma sama problème. On parle de texte. xam nga la ma sama problème man. mooy texte. ah bu ngeen di wax texte. li ngeen di wax nii. li ngeen di wax nii. mais yéen ñaar mën naa waxandoo. Vraiment. mën naa wax. waaw man texte laa xam ne. tontu ma ci texte rek rek bu ma tontu ci moral. texte laa lay tontu. Moutier may ma doon Pàccoli. Pàccoli may ko mu wax maa la ko ñaan. may ko mu wax. fédération kan laay may wax. fii xamal moo ñu fi indi. suñu combat booy ñaar bi. déedéet doo ñu wax lu ñu fi indi. waaw léegi buur non on a le droit de poser nos questions pour leeral bopp Sénégalais. buur xool ma man booy ñaar mi toog fii. dafa sàcc rek doole. waaw te li mu wax leer na. xam ci làmb ji. ma ni Pape Alé Niang nee na ngeen di déglu Reug Reug mu wax. non Pape Pape Alé Alé. Niang mooy sama directeur. waaw sunu directeur. directeur RTS. règlement bi daal leer na. nañ mu ngi nii noir sur blanc. xam nga tey xaaral ma expliquer ko si message ba mu ñëw. waaw. man yéen rek ay. Abdou Aziz Gueye mu ne mu bàyyi di saaga. yéen rek ay daa jub polémique. daa jóg. yaram mu bëggee ñëwaat ci xam nga mbëgg da ko rëccoon nag. te mu oui ma waaw. yéen rek ay polémique. polémique wu ne dañu laaj. non li ngeen wax nii yéen a polémique maanaam man am naa fi contrat waruma bëri MMA. waaw c'est les textes. lu tax man su may xeex ñoom waxuñu waruma bëri Sénégal. waa léegi boo bëree Sénégal. non ñoom duñ ko wax ndax xam nañ ni man maanaam mbër la. Sénégal tax foofu maa koy foofu ma dégg ngeen ngeen wax nii. mbër gi nekkatu fi rek nañu wax di dëgg. man de boo ñaan mbër fii moo ko doole. buur da moo bëgg a yeb sa yow. buur yow bu ma la wax. buur xool ma buur xool ma fii xool ma fii nga ne ma man mbër gi daa dañ ci man. moom Sénégal yi wax de. buur yow loolu sa wax la boo ñaan ko doole. loolu sa wax la yow. booy ñaa wooteel ci téléphone Bécaye fu ma woo. wooteel ci téléphone. booy ñaar. dañu loolu boo ko xoolee di nga xam ne kii mbër gi. dañ ne wala dañu loolu moom bis boo jàkkaarloog boo ñaar dina booy ñaa dinaa ko bu woote sama téléphone na woote sa téléphone. ñu ñëw ci làmb waay. waaw coach Reug Reug ak coach bi ak agent mi xaw ba commentaire yi nee nañ li ñu leen di posé dafa leen di aider ñoom à ce que ñu comprendre boobu ba léegi li téye Reug Reug ak li contrat règlement yi mais Pàccoli na mu loolu. Reug Reug 5 contrat MMA yi bi mu koy am fekk na seen règlement bi génnut. loolu jàll na. loolu mooy lan. waxoo fi dara de. ma ne la kon seen seen. waxoo fi dara waaye Moussa loolu waxoo fi dara. léegi nañ dugg si làmb. léegi ñu dugg ci làmb. léegi ñu ñëw ci làmb combat booy ñaar Reug Reug. waaw léegi combat booy ñaar rek Bécaye. man avant nga ñëw ci combat booy ñaar may ma benn question. ñëwoon waaw. au moment où yow 2 ans bii bëri woo. ñu ngi wax MMA. tey ñu ne booy ñaar mais am na ñuy dem ñu la romb. waaye loolu du dara lamb la. Franc romb na la. loolu lamb la. Sa Thiès romb na ko. xam nga tey man waale mën naa wax. et puis même Siteu sax. mën naa wax Siteu romb. mën naa wax mën naa wax léegi mën naa wax. ok mën naa wax ah. waaw voilà. non boo ñaam da ko xool sàcc doole. léegi ma laaj leen benn affaire quoi. xam nga tey gis fii. sàcc na doole la. ay lii nu mu tuddati ay jamono. ay fii ak ay 4 ans 5 ans. ci ginnaaw maa doon wax. waaw. mbëri simple yi mbëri aarañ bu ñu nangoo jël fii ak 3 ans 4 ans ñooy téye làmb ji loolu maa doon ko wax. waaw. kon loolu man aw ma si xolu ki ñaan aw ma si dara. est-ce que comprendre nga ndax làmb la. làmb réeru ñaam bi la kenn xamul fi muy tàmmee. est-ce que comprendre nga nit ki loo avancé ba dem ba mbëkk miir bi looy def. dëpp da ngay dëpp.
kan moo mbëkk mi. non damay lay laaj non waxuma kenn moo mbëkk miir. waaw d'accord. comprendre nga boo avancé mbëkk miir da ngay arrière lamb ji noonu lay dundee est-ce que comprendre nga te man yàlla suñu borom moo tax ma amoon blessure ma gaañu bu wér naa damay ñëw bëre. mais sa diggante. aw ma si problème. waaw te si kattanu suñu borom. saison bi bu soobee suñu borom. saison bi si kattanu suñu borom dinaa bëre ñaari combat. ren bi incha allah rabbi. si kattanu suñu borom. xanaa déggoo ma laa la wax. dans le contrat si kattanu suñu borom. si kattanu suñu borom. si kattanu suñu borom. bu yàlla suñu borom dafay jàmm rek. ñaari combat yi si kattanu suñu borom dinaa ko bëre ren. waaw ngaa dem MMA di nga ko bëri wala boo demee MMA. loolu damay dem ba ñëw doo ko bëre. da ngay dem ba ñëw. doo ko bëre kon combat léegi man aw ma si problème. léegi ADK man li may laaj mooy dañoo gis Boy Niang boo xam ne nii bu pare. jekk lool sax. ADK pour Boy Niang dugg fii Reug Reug problème la woon. dañ cee jàpp mu doog a toog normal. te loolu say wax la yow waxal. Reug Reug ndax état de forme bii ma gis ci yow. ci dans 3 mois. mën naa téye Boy Niang mi nga xam ne nii. lëmbe na làmb. su ko maar waa yàlla jógee. di wane fa loo kenn mës ta wane. jëflanteeg Modou Lo. tëgg ak moom jaajaan jeeg jinne yu wow koŋŋ. jàpp lool sàcc ko doole nii. ndax Reug Reug mii. ka moo sàcc doole. Boy Niang. ok léegi waaw mën naa tontu. ndax Boy Niang mii mën nga ko téye yow yor nga ñu mën a téye Boy Niang. voilà léegi déglu leen et mais nag leen ko. léegi nag fi ngeen dugg mu débat bi mu ngi doog a neex. laa ilaaha illallah. mais yéen fi ngeen duggoon sànq loolu benn projet la. bu baax bi nag. waaw léegi nañu wax waaw dugg ci lamb at bi kay dañ ko fekk lamb léegi la ñu ñëw. waaw gis nga man waaw. bi ma doonee 102 kilos 103 kilos. si laay daan ay 150 kilos. ñooñu du ci di Boy leen Niang. braqué lu ma neexee. waaw ñooñu Boy waaw Niang. mais ma ñëw non non dañuy waxtaan da ngeen may ñu wax. Reug Reug xam nga nag maa posé question damay boo ma waxee. mais dama bëgg xam ne boo ma mottalee non non attends. freiné la ak biir yooyu. allez man xool xaaral ma toog noppi. déedéet ngeen wax man ma toog déglu leen. non yaa ngi déglu yéen a ma compte yéen a ma invité. ok man dootuma wax dëgg ma toog léegi wax leen maa leen déglu. non wax leen. non kenn non man kay man pare naa. non yow kenn doon. ah man pare naa noonu nañu wax ma déglu leen. day wax ma dégg leen. léegi bi ngay 100 kilos ndax rek ci 100 kilos yaa ngi ñuy gëmloo ne 100 kilos mën nga cee ëpp lamb Sénégal. voilà te Boy Niang nekk champion boo xam ne nii daa confirmé ñi mu dajal ñëpp di leen a duma ba pare dugg leen daan. waaw léegi doy na. waaw léegi bu ma mën naa wax. waaw yow bu ma dog bu ko dog bu ma dog. jàppale ko waay bu ko dog. voilà. bàyyi leen ko mu wax waayam tamit. bi may bëreeg Gris 2. dama lay sànni ndox bi de. Namaske. waaw ayca base. yow kenn xamul njaago ma ne ama tey bi may bëre mbapat maanaam man dama doon poids lourd sama bëri yu bëri daaw ma ko bëre mais jamono may wax ak yow nii bëre bu may bëre dama koy bëri lu ma neex laay bëri léegi te bu njëkk mënuma ko woon bu ñu yaakaar ni maanaam 120 kilos man naa see daan ku ma neex 120 kilos Zallo xam na li may wax mbër laay waxal borom mbëri laay waxal ñu dégg. ñu jaar ci mbër waxuma nag ragal yi jaar ci ñaari làmb rek daw waxuma ñooñu de làmb. yaa ngi bëgg a Zarko maanaam sunu père Zallo ah laaj ko moom ñaata kilo la bi mësee bëre ba léegi. 93. ok ñaata la woon. ñan la loon daan poids lu ñu mu loon daan. 120 130. waaw kon ay diisaay amul ci làmb. na nga uy ma athlète na nga gaaw face bëgg li ngay def. xam li ngay def dem sa yoon. mais da ngay déggante ku gaaw ku mel ni yow. non garaawul ku rapide ku mel ni yow. aw ma si problème xeexkat bu mel ni yow. aw ma si def ay preuve ci làmb comme yow. mu mel ni Boy Niang nee na. saa yu ngeen jëflantee ci làmb yéen ñaar. boo paree foo daje moom di nga ne ko kàppoo. te bu fàtte ne nag Sa Thiès mi la daan Boy Niang ko daan. waaw mais loolu déedéet loolu du làmb man ngaa daan ki la daan yow ki maanaam ki nga daan. ki nga daan mu ñëw daan yow ki nga daan. loolu ak làmb la loolu làmb la ak ni ma daanee. nangu nga ko ak ni ma daanee ak ni ma daanee. ndax Reug Reug mii ñeme naa taxaw di xeex ak Boy Niang. ak ni ma daanee. buur ndax sa Boy Niang réussir ci xeex. ndax Reug Reug mii ñeme naa suul ay tànk bi xeex ak Boy Niang. ba jaay jam def tamit. waaw déplacement wu ji Boy Niang vivacité bi. non buur àndaar ak àndakaay buur àndaar mais ak Matar me nga mëne. dama yaakaar ne combat bi ñu tëgg xamuñ ko. xamuñ ko de. waaw ma wax. Reug Reug Boy Niang mii. man naa wax. ñëwal. ndax ñeme nga xeex ak Boy Niang. Boy Niang li may ñaan mooy maanaam yàlla suñu borom defal ñu jàmm. ba date bi ñu fixé ko. loolu laay ñaan yàlla. ba nga mais Boy Niang benn du pousse du passe te fu ma nekk yemal si làmb ji foofu lay yem. ban Boy Niang làmb ji man bu ma neexee
waxuma la bu dee bu dee mais ma ñëw numéro 1 bu dëkk Pikine mais ma ñëw ñëw waaw lamb ji man bu ma neexee mu ndiil bu ma neexee jël lamb maay diri maay xool lu ma neex mu def si lamb jooju. bon boo ñaata temps ngeen war a bëree yéen ñaar ci lamb ji. dégg nga ma. ban boo ñaa ngay wax. booy ñaa mel na laa la wax lamb jooju. Fils de Dégol. waaw bu ma neexee. waaw mu ndiil bu ma neexee jël lamb. da nga fàtte boo ñaa. pour yéen ñaar seen lamb bu war a mën a yàgg la wala. maag booy ñaa non lamb ji du yàggale maag booy ñaa. ndax dama kaa mën fuuf. si moom la dépendre. si man lay dépendre. waaw non boo ñaa. bu ma neexee. oui ma non si lu ma wax dëgg la bu ma neexee mu yàgg bu ma neexee mu gaaw bu ma neexee ñu ndiil. ayca bàyyi ba avant may jox Zal mu analyser boobu combat mu wax ci. mais booy combat bi bu yàggee est-ce que du arrangement wu Boy Niang. parce que façon bu yàggee si lay façon bi Boy Niang di bu yàggee si lay gën a doon li ma gën a bëgg si lay am. est-ce que adversaire bu mel ni Boy Niang sax mos nga ko am. waay man waay doo ma bàyyi nga ne mosuma ko am. ci carrière am bëri ko ku mel ni ba Boy pare Niang. léegi la moo tax man maa ngi door a gis nag maa ngi door a gis. bi may bëre am adversaire sóoraale ko. yéen loolu leen waxoon. waaw Elton. non sois sérieux. Elton Balla Gaye 2 mooy CFM. non sois sérieux non ah mais tamit nga jox jàmm waaye non dañu waxtaan quoi. ah bi may jël giri Boy Niang ñim dëgg ci waaw mais ma ñëw bi may jël giri 2 bi may jël giri 2 Père Béga la ma xanaa kii daa dof lu tax muy dugg si giri 2 waaw da nga koo ëppaajam de sunu kanam. te gars yi su ko mën a doon kon loolu du koom-koom bi li ngeen di wax noonu du laax ji xam nga laax ji mooy lan non rek ah Serigne Saliou laa giñ Boy Niang benn mënu maa ëpp doole bëre moom nee laa koy tegee mais Afrika daal moom barki Serigne Saliou Mbacké bay baax la benn point bi rek ban rëg la lamb di gisaat bu combat ma Boy Niang amee ba ma simeeku si nga koy gis si ngay xam ne ni kii mooy mbër kii mooy lamb dina kontaan sax. mais mosoo am adversaire sóoraale ko. mais Boy Niang moom da nga ko sóoraale. combat bi mu taxee ba léegi say réaction. Serigne Saliou laa di kii bu fekkee sóoraale naa Boy Niang tarafal ay ni yàlla bu ma teg mais mbër la champion la mais man xalaat tëdduma sax bay nelaw di ko xalaat ndax damaa xam dama koy daane rek yow nan la woo Boy Niang. non damaa xam dama koy daane est-ce que xeex bi ci. non xeex la xeex tey lamb Boy Niang bagarre mais ma ñëw lamb bërekat la. non attends mais ma ñëw ko tontu ma foofu. ok Boy Niang dafa am ñaari fort. ok muy lan dafa mën a xeex. dafa mën a bëri. ok te ëpp est-ce que xam nga ni Boy Niang pour nga ëpp ko kele ci lamb bariwul. ok demal nga teg palmarès mais ma ñëw Boy Niang benn maa ko dàq il est bëre super il est intelligent. super intelligent. waaw loolu nangul nañ kaka xam nga ñun xam lu ñuy bëre Boy Niang moo tax bëgguma si détail yu bëri mais rek Boy Niang dafa Boy Niang dama maanaam Boy Niang man mënu ko téye quoi mais Boy Niang fii la toog waaw mu ne bés bu makkan amee date boo xam ne yéen ñaar ñëpp ànd ngeen ci ak fédération lépp ba yàlla def ko jàmm te ñu ngi leen di ñaaral waxtaan am ci seen diggante ba yàlla def ci jàmm ba ngeen jubóo. ba ngeen jubóo ci ndax jàmm combat bi jóge fi. ndax li ñu soxla mooy loolu lañ bëgg. Boy Niang moom dafa jàpp ne waaw li tax Reug Reug ñëw buur ci information bi ASBK Al Jazeera. waxal mooy Reug Reug et puis Reug Reug jour bi mu ñëwee. xoolal ASBK du kenn ku dul Émile François Gomis le petit fils de Koutou. ASBK nee naa la réglage du franc la ci guddi gi Reug Reug. réglage du franc la réglage franc ki la non franc kii munoo daan nit yéen yéen a ko communiqué waaw. yéen yéen a ko communiqué waaw mais man combat bi non non avant ma menacé yoon. dëgg xaaral ma expliqué avant combat bi di Monsieur Ndaka avant Sow combat bi ñuy loolu ñuy bëree ba mu desee une semaine dugal naa sama dirigeant mais sama nage wax. non dugal naa ko mais an kay